nit ki mënoo am dara ci yàlla fekk wàccee woo sa bopp ndax ku gëm boppam ne moom moo gën ñëpp wala moo raw ñëpp kooku du mën a wàccee boppam ci kanamu ki yàlla dénk dara pour mu mën a am ca loola mu njëriñ ko ca yàlla bari woon naa la ma ciy joxe misaal ci Umar ibnul Farid ba mu jubee yàlla def ne pays bi def ne ma pays yu yàlla gi def ne ma falaw kunta bii min nuqtatil baa'i xafdatan rufiita ila ma lam tanalhu bihi lati soo meloon ni man ni point bi nekk ci bismillahi rahmaani rahim mooy baa bi baa ul basmalati gis nga baa bi dafa suufe dafa wàccee boppam suufe moo tax yàlla sol ko lam ko sol ndax yonent bi ñëw na ci yenn riwaaye mu ne la nekkoon ci téere yi yàlla wàcce yépp ci asamaan 104 téere la def ko jël dexeñ ko ci ñeent yi mooy tawraat injil zabour ak quran dafa jël di nekk ci yeneen ñetti téere yi mooy tawraat ak injil ak zabour mu sol ko ci alquran dafa jël di nekk ci alquran mu sol ko ci biir fatiha mu jël li nekk ci biir fatiha sol ko ci bismillah rahmaani rahim mu jël li nekk ci biir bismillah rahmaani rahim sol ko ci point baa bi mooy bii bi mu ne pee yàlla gee ma wax falaw kunta bii min nuqtatil baa'i xafdatan soo meloon ni man ni baa bi suufeeloo rufiita ila ma lam tanalhu bihi lati konoon dañ lay yëkkati nga yegg foo xam ne mënoo faa yeggee pexe ndax la ma amoon yëpp daanaka dénk naa ko baa bi ba Zunnunil Misri benn wali yàlla nga nekkoon Égypte nee nañ def na 129 conférence téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeenti conférence ci lan ci point baa bi mooy nuqtatu baa il basmalati baa bi mais jeexul mu ne la ma bàyyi moo ëpp la ma waxtaan kon yonent yàlla Muhammad mooy suñu royukaay loolu la alquran wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent bi dañuy fekk moo gën a suufee moo gën a wàccee boppam képp kuy wàccee boppam bokk na ci sax moom su daan ñëw si jotaay nit ñi dañuy ne bëreet jóg mu ne ginnaaw tey bu ma ñëwati ba kenn ne bëreet jóg man duma buur innama ana abdun wa rasul man jaam la yonent laa yàlla ma yónni waaye ñëw ma pour nekk buur seen kaw mu daal di ci teg benn wax du doy waar boobu ku ko dégg dootoo bëggati ñëw ci jotaay nit ñi di jóg mu ne man sarrahu an yatamassala lahu nnaasu qiyaman falyatabawwa maqadahu min annaar képp koo xam ne dara du la neex lu dul soo ne soo jóg soo yegsee rek ñëpp ne bërët màggal la mu ne na nga préparé sa jotaay ci safar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kon day tegtal rek nit ki dafa war a simple comme ñi ñëpp daanaka nit ki warul am benn tamise benn distinct boo xam ne day jaar diggante ak nit ñi ba su yeggee si nit ñi rek ñu xam ne kii bokkul ak nit ñi jaral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa nekk ci biir saaba yi ba soo ñëwee doo xam ne kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baye Niass moo ko wax Baye Niass nee na wa yaxdimu lil ahlina yaxsifu na'lahu wa yaqtaw lahman wa huwa li thawbi yartaw Baye nee na wa yaxdimu yonent bi da doon liggéeyal li naa leen njaboot gi waa kër gi yonent bi daf leen doon xidmaal yaxsifu na'lahu yonent bi sax waxuma la xidmaal leen xam nga léeg-léeg borom kër aju si kaw rek di wax man maay borom kër gi dañ may liggéeyal dañ may defal waaye du ma def dara yonent bi melul woon noonu da doon liggéey ci liggéeyu kër gi sax daf doon participer ci liggéeyu kër gi donte moom mooy joxe dépasse yemul foofu bàyyi ne yaxsifu na'lahu daalam day dagg mu koleb xam nga am na ku ko koleb daal ku am ku toll ni Seydina Umar ibnul Xattaab nekk ci sa ndigal xam nga ku la koleb daal ku am ku toll ni Seydina Abu Bakr radiyallahu anhu nga xam ne mooy siddiqu siddiqiina te ñu tuddee ko ci juróom-ñaari asamaan mooy ki gën a dëggu ci yàlla sàkk ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ginnaaw yonent yi suñ passé mu ëpp maqaama ca yàlla xam nga ku la koleb daal Seydina Umar ibnul Xattaab rek doy na misaal ci ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku mel ni moom amul ndax Seydina am na benn yahud bu ñëwoon ci yonent yàlla Muhammad indi benn waay ne kii de def ma yoreel bor dama bëggoon nga àtte ñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam àtte leen mais yahud bi nee na moom àtte bi yonent bi àtte doy ko daal ndeke def na erreur mu ne day dem ci Seydina Omar mu ñëw ci Omar ne ko kii de dama bëggoon Muhammad àtte ñu waaye àtte nañu daal àtte bi doy ma ne woon nañ ñëw ci yow nga àtte ñu daal Seydina Omar ne yonent bi àtte na leen àtte bi doy la dangaa ñëw ci man pour ma àttewaat mu ne waaw Seydina Omar ne ko xaar ma ñëw mu dugg ci nekk jël jaase dafa ñëw rek jàkkaarloo yow rek coow benn yoon rek bopp bi war dafa ñëw ka àndoon ak yow moom dafa tiit bay kari kari mu ne ko bokkoo kii nii yonent bi moo ko àtte bi doyul ma ñëw pour ma àtte dama koy wan àtte boo xam ne yonent bi àtte na ko te borom doyluwu ci nan lañ koy war a àtte moo rek laa ko kooku ku tolloon noonu ci yonent bi xam nga daal yonent bi su daggee am na ku ko koleel kooku moom yonent bi su ko waxoon kaay koleel ma sama daal dina am ku ko koleel waaye nag yonent bi Baye Niass nee ne
wa yaxdimu lil ahlina yaxsifu na'lahu day liggéeyal waa kër gi encore su dàllam daggee moo koy kole wala moo koy takk wa yaqta'u lahman suñu waree togg yàpp yonent bi saa salaam du xaar kenn pour ñu ne mbindaan bi ñëwal dagg yàpp bi déedéet bàyyi nee ne danaan jël yàpp bi daggati ko balaa kii war a togg reer ñëw di soxla yàpp bi yaqta'u lahman waaw wali saw bi yaqta'u yërëm su xottee ko moom moo doon ñëw yaa ngi dégg de jël puso ak wëñ di ñawal boppam te am na li ko ñawal yonent bi amoon na juróom-ñeenti jabar ba muy génn àdduna bàyyi na maanaam juróom-ñeenti jabar ginnaaw xam nga kooku am na ku ko ñawal waaye moom dundam école la day jàngale moo tax Baye Niass nee ne yonent bi na mu fooree su nekkoon ne keneen la day wax man du ma war mbaam waaw lan laay war mooy fas rek laay war waaw su jamono gii yi nga xam ne am na yoo xam ne seen maqaama yegg na foo xam ne dañu yaakaar ne ñoom waruñu sax yéeg taxi waaw taxi sax waruñu ko yow ma car rapide déedéet mais waruwaay la rek su nekkoon ne jamono yonent bi car rapide amoon na mooy bàyyi li bàyyi di wax wa yarkabu ahyaanan jawaadan wa marratan himaaran wa hiinan rajilan yataqallab bàyyi ñes ne wa yarkabu yonent bi daf daan war wa yarkabu ahyaanan jawaadan mooy naaru góor yi doon buuri di war yi doon kilifa yi di war wa yarkabu ahyaanan jawaadan wa marratan yenn saa yi himaaran mu war mbaam xam ku toll li rasulullah di war mbaam xam nga mooy jamono gi rek mooy nga dugg ci car rapide yi wala nga dugg ci taxi yi te fekk am nga 4x4 yaa ngi dégg waaye wàññiwul dara jàngal la rek war yëpp waruwaay waaw gis nga yonent Yàlla Muhammad sallam benn bés moom war na mbaam moom ak Abu Lubaabata ak Seydina Ali ñoom ñett ñëpp yaa ngi dégg de ci benn mbaam affaire bu doy waar la yonent bi sallam de Abu Lubaabata ak Ali ibn Abi Talib ak yonent bi dañu ne de li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñett ñëpp pour ñu war ci mbaam bi day métti ci mbaam bu bëri woon yërmande léegi comme que benn mbaam lañ yor léegi fi mu nekk nii na diw war ba ci kanam mu wàcc diw yéeg su wàccee ma yéeg Abu Lubaabata ak Ali ne ko déedéet yow koy yéega rek ñu topp sa ginnaaw yonent bi ne du ko def waaw Abu Lubaabata yéeg wàcc jox Seydina Ali yéeg wàcc jox yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ba wàccam jotee dafa wàcc ñu ne ko déet continuer mu ne damay wàcc comme yéen rek ngir mi dañ koy seetlu kon day jàngale mooy wa yarkabu ahyaanan jawaadan wa marratan himaaran wa hiinan raajilan yataqallabu wa hiinan léeg-léeg raajilan bàyyi ne yonent bi sax da doon doxee tànkam yataqallabu di buddi tànk yi xam nga nag yataqallabu doxinu yaaram la waaw doxinu yaaram la yoon dox boobu doon yonent bi di dox soo bëggee xam dox bu ko nuróo man bu ma gis léegi bu gën a nuróo dox bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy yataqallabu mooy doxu xalifa bi Medina Baye Papa Cheikh yaa ngi dégg mu ne ma ku mutawaatee xëy yéen na nga bëri kersa na nga nekk ku bëri kersa yonent bi sax nee na iman billahi suñ ci dindee kersa rek dara desatu waaw wala yi nag na nga nekk ku nooy dafa am solo dëgër ci place yëpp baaxul nooy ci place yëpp tamit baaxul waaw loolu ñaari melo la yoo xam ne bu nekk dafa laaj place am na place yoo xam ne nooy moo gën te toujours dëkk ak nooy nag moo gën a baax toujours dëkk ak dëgër gis nga Seydina Umar ibn Khattab dafa dëgëroon waaye du ci place yëpp de ci place am rek lay dëgër ndax yonent bi nga dégg taggee na ko loolu nekk ashaddukum fi diinihi Umar ibn Khattab ki leen gën a dëgër ci diine mooy Seydina Umar ibn Khattab am na benn woykat bu tudd Abu Layla an-Nabaghatul Jaadi Abu Layla an-Nabaghatul Jaadi woykat la dafa taxaw kanamu yonent bi ne wala xayra fi xilmin ida lam yakun lahu wala xayra fi jahlin ida lam yakun lahu xalimun ida ma awrada al amra asdara wala xayra fi xilmin ida lam yakun lahu bawaadiru taxmi safuhu an yukaddara mu ne wala xayra mbaax amul fii xilmin ci muñ goo xam ne wala xayra fii xilmin ida lam yakun lahu bawaadiru muñ boo xam ne yow da ngay lewet toujours da ngay nooy toujours nooy boo xam ne du am bawaadiru gëdd yoo xam ne day gëdd nit ki ngay àndal tax mi maanaam gëdd goo ma bawaadiru gëdd yoo xam ne tax mi safuhu an yukaddara day aar ndoxub muñ bi ak lewet gi balaa ñu ko nexal ndax am na ñoo xam ne wahum liman laana lahum azlamu min hayati ambasi safa ibnu Duraydin borom Duraydin nee na wahum nit ñi liman laana lahum ñee ku leen nooyal koo xam ne ngaa nooy toujours azlamu ñoo gën mën a tooñ ñoo gën a mën a tooñ min hayati ambasi safa ay jaan yi dëkk ci pax yi xam nga jaan yi dëkk ci pax yi ñoom la gën a bëri toote ci jaan yi dëkk ci pax mu ne wahum liman laana lahum nit ñi am na si ñoo xam ne du ñëpp
waaw am na si ñoo xam ne li man laa naroon képp ku nooy ñeel leen aslamu ñoo gën a mën a tooñ min xayaati ambaasi safar mooy ay jaan yi dëkk ci pax moo tax mu ne abu layla an nabaxatul jaati ba mu koy woy kanamu yonent bi la ko woy def ne wala xayra fii hilmin muñ ak nooy boo xam ne amul bawaadiru mooy gëdd yoo xam ne day aar ndoxu muñ gi balaa ñu koo nëxal mu ne muñ googu baaxul waaye mu ne wala xayra fii jahlin waaye tar ak réeraange tamit foo toll yaa ngi dëgër goo xam ne wala xayra fii jahlin isa lam yakun lahu halim su nekkee ne dëgër gi amul muñ ak nooy halim isa ma awradal amra asdara nga xam ne su fekkee ne tar gi yéegal na mbir mi nooy bi ñëw wàccee ko mu ne tar googu it amul fay moo tax mu awetu na bi Sufyaan daan wax benn wëñ su jaaree sama digganteeg mbindeef wëñ gi du dagg ndax saa buñ dëgëralee ma nooyal saa buñ nooyalee ma dëgëral ma xëcc wëñ du dagg abadan loolu hikma la ba mu woyee woy yi moom Abu Layla nabaxatul jaaj yi yonent bi saa dafa kontaan ci woy yi ba ne ko laa fudda fuuka laa faddallahu faakala ko mu ne yàlla bu yàlla damm sa bëñ mu dund fa aasha mi'atan wa sittina sanatan lam taskut lahu sina maanaam dund na nee nañ 160 ans wala beneen waaye ne 120 ans benn bëñam yëngatuwul sax pour war a deñ ngir ñaan yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ki na nga nekk ku bëri kersa na nga nekk ku wàcce sa bopp na nga nekk tamit layyinan ku nooy te lu nekk ci palaasam kooku xasanal axlaaq yi nekkal ku rafet jikko nag maa kulli zarati ànd ak bépp atom bu yàlla sàkk ku nekk rek ku yàlla sàkk rek bul xool na mel yow nekkal ku rafet jikko ak nit ki nekkal ku rafet jikko même sax dof yi soo xamee ne kii xelam matul yem dafa yembati rafetal jikko ak moom mu raatal li xaaliqi yi ngir xool maanaam yàlla mi nga xam ne moom moo sàkk kooku misiri daan na ko wax mu ne ñun dañuy jox respect boo leen bindeef mi xubbal li xalq li xaaliqi yi ngir bëgg yàlla mi nga xam ne moo sàkk bindeef boobu moo tax